ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi moo ngi noonu ñu ñëwaat nag tey si ab vidéo bu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk ay révélation jëm si gouvernement bu bees bi nga xam ne nag ñoo fi nekk jamono bi ak faqastal yu métti yi nga xam ne nag ñoo leen koy teg di indi ay polémique yoo xam ne kenn xamul fan la jóge dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu am solo ki nga xam ne moo di commissaire Keita nag moom daat nañ koy def li nga xam ne moo di garde à vue li ñu koy toppee nag mooy xibaar boo xam ne wérul ñàkk dinañ si ñëwaat yaa ngeen jëf. su doon réew mi mbana la lu ñu ñuluk ak ndox mu nees nañoo ni mi ngi bax ba jëm ci ngeer sant yàlla rek ni siw ak dëggu tegu ci njub jubal ak jubanti wallahi du jàmmi borom noon yëggamoon ni du fi amee mukk jugaat nañu tey taxaw temm ngir mottali seen yéene jooje ba tax muy wareef ci ñépp ñi àndoon ak mbébét maanaam projet bi ba suñu boroom jox nu ci ndam ñu takkuwaat soobuwaat ci xeex bi ba yéene yooyu yépp sotti ba kenn ku nekk ci askan wi gis ci sa bopp mbir mi toll na foo xam ni bépp waa Pastef bu nalaw ñu jaar ci sa kaw alalu askan wi ñu luubal ko dëkkee di des ci seeni loxo jaral na leen lu nekk daay yi tàkk yépp doore ko ci biir pencum ndaw yi réew mi toftal ca mbirum ONAS tegu ci coowal Cheikh Oumar Diagne ñu bëgg ci ut porox ndoll bay wuta féewale gouvernement bu yees bi ak këru diine yi dem ba di ci jéem a ñambaas réewu Maroc ngir féewale leen ak Sénégal ay ndëgg sërëx yu bari te sakkan lool la kujjeg politique gi ak ñenn ci wéy katu tas karu xibaar yi teg bëgg ñu ci këppatal ba tax na lu ñu amoon ci farlu wareef la ci ñun ñu yokkaat ko ba ndërmeel seeni pexe yépp koo ne duma la topp fa ngeen jëm a soriwul projet Pastef bile képp ku mus di ànd ci doxalinu tëdd toog wa ilaa taxaw muy dox dina la xañ ay nelaw ba nga faf jóge fa kannasu mbaa nga torox ba faw boon lu mu leen jaral rek nañu jaral lu ko raw reddition des comptes moo leen tiital ba ñu féewaloo seen sago génne dossier yépp teg leen ci kaw taabulu procureur wareef la ci suñuy njiit ñu gaaw ci ba alal yi ñu luubal yépp ñu foqati leen suñu réew mi di Sénégal saaga nañu fi yonent bi suufeel fi yàlla te taxul kenn mettitlu ko dégg nañu fi ku ne ay maamam ñoo gën maamu yonent bi déggaat fi ku ne sëriñam yàlla la ba caabi aljana firdawsi seeni sëriñ ñoo ko yor ñaawteef yi lay yépp taxul kenn ci ñun askan wi nga mettitlu ko ba mu jaral la nga doxub ñaxtu wa ilaa nga yóbbu leen ci yoon lii di laaj bu samp mooy ndax seeni sëriñ ngeen féetali ci kaw yàlla aku yonantam di ñaax waa Pastef yépp ak képp kuy nitu dëgg nga génn jàppale Cheikh Oumar Diagne ni wareef la ci ñun ñépp ñu iir ko lax ku fa yàq yeggul di jeexalee ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ighfir laha warhamha
soxna Khadija Sané bokkoon Mojib Mbuur moo wàcc liggéey di jaal waa Pastef yépp ak fu patriote nekk ci kaw àdduna ci biir àdduna bi jiital ci njaal mi njiitu réew mi teg ci njiitu Pastef yàlla na xippee aljana firdawsi amiin ya rabbal alamin ci barke weeru mawlidu nabi bi njàpp liggéey. maa ngi dégg léegi benn waay di wax ne aéroport kayit bi ñu bind aéroport pour arrêter ñi war a génn bu kenn génn mu ne loolu waruñ ko na doxalee noonu. xam nga ne kooku xaw ma kan la nag ku ñuul kukku la xaw ma Malick Ndour la xaw ma ku mu doon nekk fii di wax naan loolu jaadu waruñ ko def mais ñoom du ñëw fi bindoon kayit teg ko aéroport ne ku ñëw nañ la jàpp binduñ fi woon kayit ka bindoon kayit teg ko aéroport ne ku ñëw nañ la jàpp ba kenn mënta màggal si kenn mënta ñibbi si kookee ka ko remplacé moom it mën na def la mu defoon yëf yi moom da ngay aaye tey suba sa morom kayit ba ngeen daan bind tere ku wàcc aéroport ñu jàpp la ñu nit ñoo tey bind kayit boo xam ne yéen kenn dootu ci génn ku ci génn ñu jàpp la bu soobee yàlla te yéen ñëpp bu soobee yàlla dañ leen denc ci kaso gi da ngeen may nit ñi jàmm Sénégal daal da ngeen leen may jàmm wala ñu jàppale ñeen ñëpp dugal ci kaso gi parce que amuloo benn njëriñ amuloo leen ko réew mi benn njëriñ lu yàq réew mi njëriñ yéen a ko gën a bon cim réew bu leen fontoo nit ñi maa ngi dégg léegi ci benn télé benn waay bu naafeq moom itam ne waa ji na ko Ousmane Sonko moo fal Diomaye mu ne déedéet peuple bi ñoo fal Diomaye kan moo tànn Diomaye kan moo sant askan wi ñoo hoteel Diomaye saa yu ñuy wax ci plateau rek suñu waxee rek da nga gis seen ak mbañal ak ci Ousmane Sonko waa APR yi amul kenn ku ci toog ci plateau ba dem te duul dina wax kàddu koo xam ne ak bañam Ousmane Sonko da koy fésal da koy wér seen xol yi dana tàkk ba jeex ba soobee yàlla seen xol yi dana tàkk ba jeex waaw li yàlla def bu ngeen ko bëggee dindi da ngeen di sonn rek booy ba ngeen noppalu te gëm yàlla te dem jàmm ci yàlla bon ngeen trop waay président Diomaye su ko neexee pouvoir bu ko neex mu jox ko Ousmane Sonko président roi lañ koy def sax ñun roi lay doon nga xam ne moom day digal rek Ousmane Sonko di exécuter waaw premier ministre moo yor gouvernement président de la république bii ñu am roi lañ koy def ñun roi moom na toog ci photo yëm rek di digle ñuy def waaw di digle ñuy def mu jeex tàkk waaw bu soobee yàlla seen naqar wii moom ngeen di deyaale de bu soobee yàlla seen naqar wi muy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mii nga xam ne mu ngi leen ko teg ba Cheikh Omar Diagne mii ngeen topp di ko ngawte yëpp Ousmane Sonko ak Diomaye moo leen naqari tàqale gi ñu leen tàqale ak Macky Sall rek moo leen naqari ak ku mën a doon képp koo xam ne yaa ngi contre Cheikh Omar Diagne di wax ci moom li leen naqari mooy tàqale gi ñu leen tàqale ak Macky Sall mi nga xam ne yow ak moom mi àndoon ak moom yëpp yéen a fi nekkoon di jël alal réew mi di ko séddoo di ko pasar pasare waaw Macky Sall jubut du ànd ku jub Cheikh Omar Diagne ku jub ku ko contre rek nekkul ci jubuloo parce que dafa nekk ci dëgg na ku contre jubuloo képp ku contre nit ku nekk ci dëgg rek jubuloo kon ñi ko contre nekkuñ ci dëgg nit nag bu jubut du bëgg ku jub waaw ku jubut doo bëgg mukk ku jub Cheikh Omar Diagne ku jubadi mënu koo bëgg ku jubadi mënta bëgg Cheikh Omar Diagne mënta bëgg Sonko mënta bëgg Diomaye